leerug Touba yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi. wala hawla wala quwwata illa billah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mbokk yi tey dañoo dikkaat ak yéen ci leeru Touba ci waxtaan wi jëm ci wàllu koor mbokk ci mbokk yi nga xam ne moom la suñu borom taala tëral ci yoon ku nga xam ne ginnaaw ba seede julli juróom ko am ci doom natt la xañ mag ci boobu mbokk yi baat as-sawm mu koor ñu ko dee firi ci luxata nga mu ngi tekk ci al-imsaak an shay maanaam nga téye sa bopp ci dara al-imsaak an shay. Alquran dafa ko xam ne surtout Maryam suñu borom ne inni nadartu lirrahmaani sawman falan ukallima al-yawma insiya. C'est-à-dire man de damaa téye sama bopp damaa jàpp damaa woor. kon foofu arab dafay wax ni bu fekkente ne nit ki dafa jàpp dafa woor dafa tudd arab dafa koy wooyee ak woor bu noppi ci boppam arab dafa koy wooyee ak woor. boo demee ci chariatul islam suñu borom tabaaraka wa taala ñoo xam-xam ni ñu wax ni الإمساك والشهوة البطن والفرج وما يكون مقامهما من طلوع الفجر إلى غروب الشمس بنية قبل الفجر أو معه. Maksudnya bersanggane imsanggane koor sanggane imsanggane saya dikit dafa sanggane ci suñu bopp ci ñaari bànneex yi ñu bànneexu biir ak bànneexu sëy. weer boobu bi jeex ci lu dul waxtu guddi yi nga xam ne moom lañ sañ a am rek suñu si tool incha allah taala. xikmatu mas moo bi yi lan mooy xikma ji tax suñu borom tabaaraka wa taala farataal ko ginnaaw coobare. wala maa bi dañuy wax ni mu xaalatu nas كشفها وتشهد مئة عقل وتنبيه عبد على موسى الجاهرة. loolu nag moo di bakkan dafa bëgg lu nooy lu neex bëgg lu bakkane mën nga tënk sa bakkan ci lu neex mën nga tënk sa bakkan ci lu nooy jëmal ci lu naqari loo xam ne da nga ci jëlee ngërëmu suñu borom tabaaraka wa taala. loolu taxoon bu sëy di wax ne nasu ka tifli tud'amu sabla ala kulli rad'i muy def ne moom yent ne moom bakkan bi dafa mel ni xale buy nàmp dafay bëgg di continuer di nàmp rek waaye saa yoo ko toolee liy metti lool waaye nag loolu dana fer ngir mën a jub suñu borom tabaaraka wa taala. mbokk yi kañ lañu farataal koor ci jullit koor ñu ko farataal ci ñaareelu gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw ñu bàyyi ko Makka jëm Madina ci atu jullit ñaareelu bis ci ñaareelu guddi gi mu am ci weer bii ci weeru Shaaban ci lañu farataal koor ci jullit. lu koy tegtale ay alquran bi nekk ci suuratul Baqara suñu borom ne yaa ayyuhal laziina aamanu kutiba alaykumu siyaam kamaa kutiba alal laziina min qablikum la'allakum tattaquun. yàlla sant ngeen ci woor li ko waral moo di ngeen mën a di ragal ji ngeen ko war a ragal sama diggante ak yéen ragal yàlla. dana ne nag
yéen képp laa dama sant ndax xeet bu njëkk ba santoon maa leen ñu woor kon yéen dama bëgg ngeen jëlee ci ragal yàlla xeet bu njëkk ba dañ leen wooyee ci lii ñu woor mu mat wala ñu lele wala alal yi noonu lañ leen def wala leneen ak leneen wuute nag bu koor yi nga xam ne moom lañu woor ci suñu borom tënkuñu ci lii aay bi wax léegi maanaam ci bu jant fenkee ba ci jant ci suba ci li mu yee ci diggante boobu incha allah taala kon ci lañ farataal jullit yi ñu mën a woor ci ñu baal Alxuraan indi incha allah taala waaye mbokk yi jamono ji njëkk ji boo métti woon na lool ndax dangaa gis ci daan yi dañ leen bëgg a ànd seen soxna waaye boobu nag suñu borom dafa farataale woon jullit yi bu ñu woowaan ba waxtu timis ci lañ mën a ànd seen soxna bu waxtu jigéen bu jotee kenn du dootul mën a ànd sa soxna ñu ngi tënk ci lépp ndax loolu xadis leer nañ ko Seydina Omar am bés bi mu ñëw ba daan soxnaam ci waxtu yooyu soxnaam di nelaw moom gëtëm ko mu mucc ànd ak moom ci noonu la suñu borom tabaaraka wa taala xam ne li tànn lool ci jullit yi wàcce ay alxuraan yu bari dana ne nag daganaan naa léegi di tàmbalee guddi gi yëpp ngeen di ànd ak seen soxna te lekk ak naan ba jant bi fenk ba fajar gi xaar ngir yéen ñi mën a tàpp ci boor bi incha allahu taala kon mbokk yi yaakaar naa fii la ñu yem ak yéen ëllëg incha allahu taala bu ñu leen ci kër yi ci dëgg-dëgg bi suñu borom farataale koor yéen ak yéen ñu ci taftalu ak lan suñu borom mu ci yéen yéen bi sallallahu alayhi wa sallam dinañ ko am ak yéen ci leer Tuuba ba lépp mu incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh هلا